lambiya igeron gainalo bona ukama na jamalo khala. Assalamualaikum, mang leen contane trop tay di ñu di leen waxtane journal 72 heures de prière bi ñu defal Elhadj Cheikh Ndakhte Gueye Ndiaye ci cabinet quartier Ngiwa di leen wax lu waral histoire bi nak gamu gogu biñu jekkon bu ko baye ndakhte di def Elhadj Cheikh Ndakhte Ndiaye kaddu rajab le ron dan def moy riñane cheikh mamoury jimbere serignam bu bax bi dan ko def deug nañ sax ni cheikh na sek mo ndeuk commencé won jangé bu ko cheikh mamoury déggé le nonu son papa li kat ban koy perpétuer chaque année may ñew diko jang bobo xam ñu won altiné talata ak jeudi mais fu kaps rajab jodé rek lañuy gamulu manam riñane bu mu démé ba ci jamono cheikh mamoury jox ko cheikh mbaye ndjay sam moy sun bay cheikh mbaye ndjay sam cheikh mbaye ndjay ba ñu ñew kaps rajab la man ñew bobo ci biir kër bi lañ ko dan def da nga deg sama papa nan naka xolal ma bu kenn yak sama saket ko ñu xamni kër gi ay saket la woon ñu fatlu ko tamit suñu papa ne sa mbon ndjay da daan dajale famen bëpp def ko ci ay kar ñun ñepp ñoo kébé mer côté mbok sama papa jang yoy nga xamni da ko doon sargalé famen ndanga ak famen mor ak maram ak masamba dam mu jur yaay waye di leen xamni ne sama papa bay ndaxte mom mo bëgg 72 heures yi ñu bari dañuy jaxlé lu tax ñu naan 72 heures metti fam da ëpp ñu bu mënon chaque jour dañuy sargal suñu bay ndax metti fam da tout suñu waye suñu bay ci gamu bu mu jigi ko ne mo deug mu ni bay mbay ngay sam xolam be dafa sedd ci mom te bu ma sa ñu bu ne bo jangé bu bëgg sé takusan di nga jangal leen xalé yi bu mu gëna contant man ma déggé ko nene xamni ñaar kat ak and la waye ñett mbolo la bu féké ni fami la ñu wara dajalo ben fam del pour ñu xam diw luñ bokk diw diw luñ bokk diw bu ñëwé aljuma téla exi aljuma tok fofu kenn ko sa xam ki mo wa ndar ñëw na wa richatel ñëw na wa casamance ñëw na wa kaolak ñëw na wa bawol ñëw na wa dakar ñëw na ba ñëpp askan yëpp dajalo aljuma bi sambe ñu tok ñu yëng bu sambe bi ñu yëngé ba paré dañu waje ñi bi ñu xaar dimanche bi kat ñu rahas bu ko défé ñu ñëpp ñu xamanté wa ben fan da tout pour ñu xamanté kana kana kan lo tax may ñaan mbokk yi ñu def ñett fan comme ça ñu défar bernde yi def ñett fan yo xam dañuy dajalo histoire gam gi ci teunk loolu la woon ba légui di wax mbokk yi bokk yi bokku len li la yalla dogal man ko nangu kon ba benen journal mo waxtani ci lenen jeureu jeuf sofi joy na sedati ay dara